ay ca doore korlaas yéene kaay ma dikk ci élection présidentielle bi conseil constitutionnel ba publier liste candidat yi jàll kon ëttu parrainage bi te dese geneenuk segg yéene kaay bi nee na su yeeboo de ñu waajal ndax nag ñi ñuy woowee ay recalé lundi ñu ngay joxante dig daje sa buntu conseil constitutionnel foofu la ñu pës kéene buuxante ngir nag déposer seeni recours ndax d'accord ñu benn yoon si ni ñu leen éliminer si parrainage yi waaye it nanu éliminer kon yenn ci ay candidat yéem na lool waa arc-en-ciel ak nag ëllëg si biir yootul tribune yéene kaay ñu nga say xam le ni kon xel tey na lool ci doxalinu président Macky Sall ma tàggoo ba nopp mel ni ko bëggatul dem ndax ne doxalinam giinu gis si moom méngoowul benn yoon ak ku bëgg a dem wala ku bëgg a tëgg ay élection yu libre inclusive ak démocratique waa ONU kuréelu mbootaay xeet si silaas yéene kaay nee nañu en tout cas ñun de ñu ngi xëppi suñuy gët di xool mbir yi ana nan lay demee ci réewum Sénégal l'évidence yéene kaay ni xanaa doo leen xool dama ne xanaa doo leen xool yéen a ngi wax tëgg ay élection yéen a ngi wax ay élection yu libre inclusive ak démocratique fii ci réewum Sénégal waaye man sama xel teey na de dama ne sama xel teey na est-ce que sax ay élection dina am fii ci réewum Sénégal damay laaj dong de 24 heures yéene kaay ne en tout cas daal li leer ba leer mooy élection présidentielle fii ci réewum Sénégal dama ne gisuma ku ko gañ a premier tour laa la wax yéen waa Benno Bokk Yaakaar xamee leen ko noonu li ñu war a xam kay moo di nag ani lan moo metti ASP yi ba ñuy joxoñ baaraam seenum njiit aha kay ani lan moo leen metti yootul tribune yéene kaay teg sa réew mi quotidien ASP yi de ñu nga say ñaxtu nee nañu ko yow suñu njiit lu yees lii suñu mënukaay yegg na si da jëpp gi li ñu seetlu mooy weeru septembre 2023 ba léegi ñun ñooy mujjee jot laa la wax suñuy salaire ci réewum Sénégal te balaa ñuy fayeeku rek 15 jàpp ko ñaar fukki fan ca weer wa fekk leb nañu ba fees lii la ñu bëgg mu dakk suñu mënukaay ci boppam mooy yegg si da jëpp gi ASP nee nañu bëgg nañ mu dakk de la war a dakk kay mooy coowal faux billets gi nga xam ne mu ngay wullee ñaay ci réew mi yootul tribune yéene kaay teg sa l'indépendant laal le peuple quotidien nee nañu 3 milliards laa la wax 3 milliards ci ay faux billets la ñu fekk ci benn ab imam ñu ne déetawaay benn ab shérif ñu ne déetawaay ak bëkk néegam teg nañu leen loxo sa commissariat bu jàmm gën bu Sicap Mbao l'indépendant yéene kaay nii ñu nga leen tegee loxo Thiès benn dëkk ñaari gaar muy benn kilifa diine ak benn bëkk néegam ak it benn professeur boo xam ne ni dafa nekk à la retraite tey jii nee na imam la su weesoo 3 milliards yooyu di ay faux billets teg nañu fa loxo kon benn pistolet automatique l'observateur nii ku bëgg a xam ani nan lañ tegee loxo rek imam boobee di imam Pouy ak SB Aïdara dama ne yër ma rek laa la wax ma wax la film bi nu mu demee ña nga leen tegee loxo laa la wax diggante Fass Mbao ak kilomètre 50 ñu daaw ay kilomètres wutali Côte d'Ivoire l'observateur nee na tey la tey bàkk ba jib na de tey la ñuy door jongante Coupe d'Afrique des Nations ca Côte d'Ivoire Sud Quotidien nee na ak quoi ba dal leen jàmm l'enquête yéen kay daal di jël wàllam ca xew ba nee na lu waaye doon jaay tey mu lamb waaye du yomb benn yoon nag ndax équipe yëpp nag dañoo takku taxaw équipe yëpp baax te Sénégal nag li ko tax a jóg du leen lu dul andiwaat coupe bi laa wax fii ci réewum Sénégal muy ñaareelu coupe bi te muy dëgg moo tax rek Tribune Sport ni leen que la fête soit belle kon mu ngoog di tey seen i kay jaa ngi jëf noonu na mbir yi leer Madiodio Sané ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo sa jigéen genre am ñi nga xamante ne dañoo interpellé ci benn mbir bi nga xamante ne nee nañ ci prison Ziguinchor la xawee mooy nee nañ benn agent pénitentiaire moom moo doon torturer benn détenu mineur waaye boobu ba léegi tamit ñun ñu ngi ut pour xam fan la dëgg bi féete mais ci boor bi comme ci boor bële ku nekk version am la yor mais heureusement pour ñun que procureur de la République bu Ziguinchor dafa saisir dossier bi jox ko police pour ñu enquêter pour ñu laaj pour xam fu dëgg bi féete ci loolu la ñuy wax nii procureur defee lu mel noonu dañ koy rafetlu di ñaan nag bu mu am benn parparloo na justice def liggéeyam mais lépp lu ci mënta am mooy lu ñuy wax ni dañoo war a respecter ak yelleef doomu adama te yoon nag jàpp naa ni dina ci dem ba yëf yi leer nañ parce que ñun ñi nga xamante ne boo demee boor bi la lañ wax boo demee boor bi lii ngay dëgg yaakaar nañ ñun ñëpp bëgg nañoo xam fan la dëgg bi féete parce que dëgg bi nag moom moo jar a wax parce que ñun ñëpp moom la ñuy xaar. ñu waxtaanee kon lu soxal wàllu mbay mi ak plateforme nationale bi nga xam ne dafa ëmb ay soxna yu yëngu ci wàllum mbay mi agriculture agroalimentaire ak wàllum artisanat seen bëgg-bëgg moo di suuf si ñu yombalal leen ko ba ñu mën see jot man saa mën a amal seenub liggéey organisation boobee soxna yi di yëngu di soppar ñi la ñuy bàyyee ci réew mi di ko jaayaat en tout cas ñoom ci boppam ci la ñuy yëngu plateforme nationale boobee ñoom nag dañu organiser fii ci diwaanu Ndakaaru ak bëccëgub aadax cosaan njiit la Umu Kursum Ndoy jot na saa yëkkati ay kàddu dénk ko Abdoul Aziz Sow Dabakh Pauline Thiam. li ñuy yëngu comme son nom l'indique agriculture agroalimentaire artisanat biens et services. fexe ba localité bu nekk ressources ya fa nekk ñu valoriser ko ressources humaines ya fa nekk ñu valoriser ko loolu day tax ba day fixer nit ñi ci seen terroir. maanaam day réduire le phénomène migratoire. suñu objectif mooy une agriculture écologique waaw ndax économie développement durable la ñu wax.
kon am nañu foofu difficulté bu ñu sañoon agriculture écologique rek si la ñuy yëngu kon foofu y a des contraintes. transformation bi tam am nañ ci ay difficulté bëgg nañu des machines surtout bëgg nañu booster la technologie locale parce que ñun dañuy promouvoir tout ce qui est local. tamit bëgg nañu des centres yu baax. ñeneen ñuy ñaxtu su weesoo mbay mi sa diwaanu Ndar moo di maçon ya nekk sa Ndar gannaaw ba ñu tënkoo ci ab association nee na ñu nag ay jafe-jafe daanaka ñu ngi koy jànkoonteel te nag ñàkk considération ñàkk respect ba nga xam ne dox na seen diggante ak autorité municipale yu nekk foofee sa Ndar dañoo gis ne autorités yi daanaka defuñu dara ngir taxaw leen ci jàppale leen ci yenn ci entreprise yu nga xam ne bu fa marché amee ñu mën koo jox maçon ya nga xam ne ñoom ñoo fekk foofee sa Ndar de Cheikh Babacar ñaama teewoon seen ndaje. maçon yi nekk fii ci Ndar profité nañu ci ñaari fan yi nga xam ne dañ doon célébrer lépp lu jëm ci association bi tax sax ñu amal nag ay action citoyenne ñoom pentiraat nañu lépp lu jëm ci ay doodaan waaye tamit passage à niveau yu nekk ci biir dëkk bi gannaaw bés bi ñu jagleel mayem deret. ay maçon lañu mais ay maçon yu xalaat. association bi si la ñuy dund mooy social. ren ñun ni dañuy defaat journée don sang mais balaa ñu koy defaat. nanu defar doodaani pour def sensibilisation ñu xam ni que accident doodaan bu amul peinture da koy causé moo tax ñu defar doodaani ñëwaat defar don de sang. ñoom maçon yi di ñaawlu sax ñàkk faale bi nga xam ne amal nañ ko nag ci commande publique bi am ci biir dëkk bi tax sax ñuy invité maire bi nag di ko wax mu gën a jox gëdd ñi nga xam ne ñoo yor liggéey yi nekk fii ci dëkk bi. dëkk bi am na liggéey ñun waree nañ suñu bopp ko defar ay daara defar ay école defar ay jumaa gratuite. mais kooku boo ko joxee liggéey fay ko dana baax nga jox ko association des maçons de Saint-Louis plus de 283 membres kon monsieur le maire ñoo ngi koy waat encore une fois liggéey nanu koy jox. mu nekkoon ab bés boo xam ni sottante xalaat am na ci diggante maçon yi ak yeneen corps de métier yi ñëpp sax rafetlu nañu bu baax initiative boobu nga xam ni AMS amal na ko. ñu wutali sa Kër Massar beneen coow moo fay am jëm ci ndimbalu toll si juróom-benn milliards yu njiitu réew mi génn jagleel ko ñii di maître coranique yi di sëriñu daara yi nee nañu nag daanaka Kër Massar juróom-benn milliards rek la jot si ndimbal loolee si ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñett si ay daara yu nga xam ne jot nañu leen recensé ci département ba lu yées fukk rek daanaka ñoo jot sa ndimbal association des maîtres coraniques bu Kër Massar ñooy ni xamle nee nañu nag nañu jubbanti liste bi lu ko mooy nag coow dana sa am. Oustaz Matar Sylla président de l'association des daara de Kër Massar ay kàddoom ak Idrissa Diémé. wax ne benn milliard bi dañ ko jëndee ceeb pour séddale ko daara yi. yeneen juróomi milliards yi nekk ay enveloppe yu ko gunge. waaye li tax ñuy wax mooy dañ ko bëgg a xamal li jot a jàllagul. séddale ñu jaarul yoon. fi mu war a agsi ci daara ji agsi gu fi. même bu jógee ci moom tag na fan la tagee xamuñu ko waaye tag na. li si jot a gis Kër Massar gi rek di département bi li fi nekk mat na 418 daara. liste bi ñu ci sédd ëppul fukk wala matu ko te ñett daara lañ ci xam yeneen ni xamuñu leen te ñun ñoo jiite daara yi. kon liñ bëgg mooy bu bëggee bu fekkee dañoo bëgg mu dox nañ ñu woo ñu joxe liste daara Kër Massar yi. ña ci war a am ci ña ca mën a am ci waaye li amagul nii moom jaarul yoon na xam ne li mu def même bu baaxee des na parce que ak suuf fa mu jëm. ñu bawoo Kër Massar dem sa Tëngéej ni ma ko junjee ci ndorteel li Colobane Guy Murit askan wa fay yeewoo daanaka démb ba meer ba futti la ñu def dañu bëggoon amal ak doxum ñaxtu ñu aay leen ko ñu woote rassemblement la ko sababoon nag moo di wax seen jàmbat bi nga xam ne am nañu ko seen digganteex cimenterie usine ciment ba nga xam ne moom la ñu fa implanté ndax dañoo gis ne la mu warloo nax ñoom te ñu xaatim ko ba fii France daal di xëddeen respecté wu ko Colobane Guy Murit fukk ak juróom-ñaar ci ay quartier ñëw sa dëxëñu ñeent fukki junni ci ay doomu aadama ñu ngi fay yeewoo gox ba amul collège d'enseignement moyen askan wa ci boppam nee nañu nag ngir ñu yëglu woon seen doxu ñaxtu boobee la ñu bëggoon amal ñu aay leen ko mu jëg nañu takkaay morsoy xonq wooteeb rassemblement ngir bekki seen booru jàmbat ñenn si ñoom seen kàddu ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck Mansour Ndiaye. Sococim nag 76 ans mu ngi fi te deful dara Guy Murit loolu moo waral ñu population bi yëpp ci mémorandum bi bind nañ ci Sococim war nañu tabaxal benn CEM est-ce que gis nañ fi CEM depuis 2021 ci mémorandum bi bind nañ fi Sococim war nañu tabaxal ñaari poste de santé defaraat bu fi nekk est-ce que commencé na ko ci mémorandum bi bind nañ ci Sococim war na defar assainissement est-ce que tàmbali na ko ci mémorandum bi bind nañ ci Sococim war na defar ay tali est-ce que tàmbali na ko Sococim mu ngi ñuy rey Sococim mu ngi ñuy toroxal Sococim sunu miir yëpp yàqu na Sococim
que ay cas de asthmatique kese ñoo dëkk ci biir dëkk bi ñëpp a asthme tey jii kenn mënatu la defar boo peinturé tey suba di nga rakiste peinturaat kon Sococim lim ñu teg te amul lenn lu ñu mën a dampee parce que tey jii ku ñëw xool Sococim xool milliards yi fiy dugg des milliards et des milliards te Sococim tey jii tali bu baax sax amul biir Colobane Guy Mouride. nga xam ngeen ne kon Sénégal profité wu sa na mu waree ci exploitation si suñuy ressources su samay kaddu ay kaddu lay baw ci Fatou Tine moom mooy secrétaire général bu observatoire territorial bu secteur extractif bu Ngoundiane département bu Thiès bokk ci forum civil. Fatou Tine dafa doon teewe ab ndaje sa diwaanu Saly département bu Mbour mu di ab lëlu ko tàggat formation jëm ci wàllum ressources extractives ñu war nan la ci ay membres yi wala sax nan la ci askan wi war a mën a profité ay kàddoom ñu teewlu ko moom Fatou Tine ndax Aline Badara Sonko. ñu fi daje woon ngir consolider li nga xamante ne mooy plan d'action yi OTC yi def liggéey bi nga xamante ne def nañ ko bëgg ko wéyal ci année 2024 bi mu nekk ay liggéey yu am solo yoo xamante ne dafa tukkee ci ay recommandations yu ñu yàgg def ak ay plaidoyer ñu bëgg ko consolider ñuy ñaan ñu ratisser large parce que bu ñu waxee transparence waruñu bàyyi yenn détails yi périmètre bi dafa war a gën a mën a yaatu am na entreprise yu nekk fii Sénégal di exploiter di gagner ay millions par année mais soo waxee ñu ne la mënuñu leen dugal ci périmètre ITIE parce que seen chiffre d'affaires atteindrul par exemple tant de milliards ma gëm ne ko war nañ tey jii nii revoir à la baisse chiffre d'affaires bi war a mën a tax entreprise bi dugg ci périmètre ITIE su ko defee ñu gën a mën a xam exactement yooyee entreprise lan la ñuy def. booy xool fiscalité Sénégal dañuy naan ménage yi li ñuy supporter moo gën a diis sax yenn entreprise bi yi ñuy fay. xëy na amuñu fiscalité particulière mais tey jii war nañu xoolaat suñu législation fiscale ba tey jii nii yenn entreprise yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu mine pétrole ak gaz ñu xool yan xeetu taxe lañ leen di teg ñu koy fay fii ci biir réew mi ndaxte boo nee les ressources naturelles appartiennent au peuple alors que peuple bi ko moom gisu ci boppam dafay doy waar dafa war a dakk ñuy lancer un appel à l'État di lancer un appel aux entreprises nañu gën a gëstu population bi nañu gën a gëstu askan bi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal parce que tey jii nii population bi nekk ak mine bi wala dend ak pétrole beeg gaz bi bu gisul boppam cohabitation pacifique bi ñu bëgg mënul am. ndax xam ngeen ne kon conseil constitutionnel ni ki démb ba publié na liste candidat officiel yi nga xam ne ñoo jàll ci parrainage bi umpul kenn ñaar fukk ak benn la ñu gis ne kon ñoom siiwal te ñu saytu woon seen candidature ci mardi bi wees conseil constitutionnel mu ngay xam ne kon que na greffe maanaam greffe am ci boppam dina recevoir mboolem réclamation bu candidat bi nga xam ne daanaka dafa jaar ci article L127 bu code électoral na mu ko diglee diggante altine ak talaata diggante 8h ba 17h seeni réclamation maanaam ña nga xam ne am na lu leen metti wala nañu saytoo seeni parrainage ànduñu si ñu du ñëw dugal seen ab réclamation loolee nag conseil constitutionnel moo xam ne ci ab bataaxal ni ki démb njaaw ba tey di wéy di desu xam bin ci coowal parrainage bi président bi union sociale libérale nee na nag nii mu dox la ni bett ko benn yoon ndax yàgg na ko jàmbat moom dafa gis ne moom Maître Abdoulaye Tine dafa jàpp ne na nguur gi bëggoon noonee rek la doxale maanaam segg def casting am ñi mu bëgg nag ñu bokk ci élection présidentielle ñooy bokk Maître Abdoulaye Tine ay kàddoom wax ñu nu sa balde bettuma parce que yàgg naa di xeex mbirum parrainage di xeex aussi li nga xam ne moom la ñu doon ruumanaat maanaam teg ay ndëgg sërëx yi nga xam ne dana leen permettre que ñoom ñooy yor maîtrise bi nga xam ne moo leen di permettre ñu tànn kan mooy bokk ci processus bi ak kan moo dul bokk loolu tey fu mu ñu yóbboo moom mooy gis ngeen ko ci résultat yi reflété wul mérite personnel wala mérite individuel u candidat yi loolu tey ñun Sénégal démocrate yi ñun républicains yi mënuñu ko nangu moo tax ma jàpp ni dañu war a continuer wëyal xeex bi ña nga xam ne jàlluñu ci parrainage bi aussi lii waru leen a tax ñu découragé wu parce que dañu jàpp ni ñoom seen responsabilité la seen mission la ñu xeex dem ba jeex parce que li nga xam ne moom la nguur gi namm loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll maanaam ñu décider kan mooy bokk ci présidentielle 2024 bi ak kan moo dul bokk. ndax xam ngeen ne kon dalee ko benn fan ci weeru janvier bi ñu ne yokk nañu kon pension bi ñu jagleel waaye à la retraite yi ci 10% loolee nag mbégte la ci waaye à la retraite yi waaye nag président bu conseil national des aînés du Sénégal nee na waa IPRES
mënees nañu de gën a jooyanti ndax lii nag rafetlu nañu ko yokkute la duñu ko xeeb waaye nag bu ñu koy gënoon a yokk moom moo gën ndax bëri na ci ay kër yi nga xam ne pension yooyee ñoo koy dundal te dëkk bi dafa metti Mame Birame Faye lay wuyoo moom ci ay boppam ay kàddoom ñu teewlu ko ci téléphone yu ñu sabaldee. waaw xam nga yàgg na ñuy wax duñu tëj te lu am lii du woon léegi sax waroon ëpp na àdduna waroon ko def mais bu ñu xaaree ba léegi naan dañ koy def ñun duñ ko ñaawlu dinañ ko rafetlu loolu bu amee dina baax tuuti dina am lu muy réglé tuuti mais du réglé jóg ndax dafa nekk ci IPRES te ñu war ko réglé weesu na ay mbirum pension fii ak pension fële muy IPRES muy FNR ni augmentation enfin ni kii bi yokkoo ndox mi muy courant bi yooyu yëpp doon na sans compter nag léegi feebaru mag ñi nga xam ne ay xeeti bu ñu waxee ne dañuy fay lu toll ni SMIC mooy li nga xam ne daal nit ki war ñu ko bañ a jox ndaxte loolu moo koy dundal loolu mooy tax mu mën a taxaw régler ay problème waxtaane wàllum diine juróom-benneelu fukkeelu édition bu ziara Thierno Mountakha Daha Tall sa diwaanu Louga tey jii la ñu koy jëmmaal sa njàmbur jëm ca wàccaay la bëccëgu consultation médicale gratuite la ñu woote woon ngir taxawu askan wa ñu mën a saytu seen yaram te duñu fay dara ñu ànd see Gàllaay Silla. li gën a fës ci juróom benn fukkeel édition wu ziar Thierno Mountakha Daha Tall bi ci Louga bokk na ci nit ñu bàyyi ko fu ne ñëw ci dëkk bi ngir saytu si wàll seen wér-gi-yaram ci journée de consultation médicale gratuite yi ñu fi amal ci ñaari fan yi am na fi ay consultation médecine générale ak ay consultation spécialiste lu mel ni ay ñuy faj ay xale ñu faj ay mag yu am problème mu yax yeeg yooyu ñuy faj également mag yu am problème mu gaana waaye cardiologie néphrologie ak pédiatrie ak ORL aussi. ci waxtu yu néew rek benn ci ñeenti tànt yi ñu tas ci biir dëkk bi amal nañu fa ñaari téeméeri consultation ñu bari ci ñoom nag waa kër docteur xam le ni xeetu si biiru mu ëpp ci li leen dal waaye nag ñuy dalal xel yi. dafa bëgg situation mais man li ma gën a alerté dañ nekk zone boo xamante ne paludisme dafa raar lool ñu koy wax zone de pré-élimination moo tax ma ni attention il faut ma xool gars yi fi ñu jóg ma gis ne ñoom fi ñu dëkk sori na lool Louga là aussi ma ñaan sama naataango nga xam ne moo nekk service d'hygiène mu gën a góorgóorlu ci saupoudrage de paludisme bi fi mu toll nii mën nañ am 100 cas mais am nañ dispositif boo xamante ne quelle que soit la situation fii ak weer maximum 2 mois dañ ko rek ci jàppandalu PNA nag ñu xamle nii ñetti millions def nañ ko ci fi mu ne gisaguñu nag naam jàngoro ju leen jaaxal waaye docteur yi wax nañu ne fàggandiku nañu bu baax a baax ay jumtukaay ngir xeex coronavirus ak yu na mel. tàggat yaram wax na Coupe d'Afrique des Nations xam ngeen ne tey jii la jongante yi di door ci samedi bi ca Côte d'Ivoire la ñu koy amal mu di fukk ak ñeenteelu édition bi ñaar fukki équipe ak ñeent daanaka ñooy soobu ci jongante ba di xëccoo coupe bi xam ngeen ne Côte d'Ivoire Sénégal moo nekk le tenant du titre Côte d'Ivoire nag mooy ubbi baal bi tey jii moom mi organisé war see seq jongante ak Guinée-Bissau waaye lu ko jiitu dinañ amal benn cérémonie officielle bu mag ak ambiance bu am solo ñu ànd see Soxna Fall bokk sa ñu yebal foofee sa réewum Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ci kanam histoire am li des ñu door kaan bi bareetul waaye Côte d'Ivoire yépp ñi ngi koy xaar mu di wutiwaat ñoom itam seen ñetteelu titre ndax namm nañu ndam Côte d'Ivoire moom nga xam ne jël na ko ñaari yoon mooy atum 1992 ca Ndakaaru ak 2015 ci Guinée équatoriale ñaari étoiles yooyu ni ñu ko jëlee sax daanaka ca njeexital gala ci wàllum tiro bi waaye nañu nangu tey ni Côte d'Ivoire bu génn dëkkam lay gën a nekk à l'aise ñi ngi fàttali Coupe d'Afrique bi ñu dalaloon atum 1984 boobaak léegi def na 40 ans éléphant yi le dañoo lajji woon tey jile mbir yi xëy na soppeeku na CAF yokku tamit lu jëm ci ñi war a bokk ci CAN bi mu doon juróom-ñett ci 84 tey muy ñaar fukk ak ñeent ngir dalal bile Coupe d'Afrique des Nations kilifa yi def ci ay jéego yu baax ci wàllum koppar lu tollu 500 milliards lañu wax ni def nañ ko ci bu weesoo aspect sportif bi kilifa yi bëgg nañu tamit wane seenuk mën-mën ci sous-région bi compétition bi lu ëpp téeméer ak juróom-ñett fukki dëkk ci Afrique ak ci àdduna bi yépp ngir wane rafetaayu Côte d'Ivoire mën a gën a di dalal ay touristes waaye loolu day daal di door ci rekk ubbite gu jaar yoon ñu am yaakaar ni noonee lay demee mu war a nekk tey jilee bu 18h jotee. kan Côte d'Ivoire bi ndekk tey star rek daanaka
ñoom ñoo war a séq jogante ku si mel ni Sadio Mané bu Sénégal Victor Osimhen bu Nigéria Achraf Hakimi bu Maroc Mohamed Salah bu Égypte Riyad Mahrez bu Algérie ku ci mel ni ci star yooyu André Onana bu Cameroun Bassi Sébastien bu Côte d'Ivoire ñooñu nag faw ñu bàyyi leen xel ndax nag équipe ya ñu bokk foofu ci réew Afrique yi warees nañu mën a compter si ñooñu ngir mën a am ndam ñu dikkaat ci ànd sax na nga ko bakka yokkoo. ñetti at ginnaaw bi ñu jëlee coupe bi ca Cameroun gaynde yu Sénégal yi fas yéene tegaat seen titre champion d'Afrique ci samedi bile muy coupe d'Afrique boo xam ne day dajale meilleure équipe bu dendu bi ngir jongante coupe bi ñuy gën a xëccoo ci Afrique ci noonu équipe nationale yu baree bari fas yéene wekku ci seeni star noone Sénégal mi jëloon coupe bi te bëgg koo dàbbali dina am ci booram Sadio Mané mi nekkoon meilleur joueur ci coupe d'Afrique des nations bi weesu naka noonu itam Kalidou Koulibaly wala Edouard Mendy Mohamed Salah moom it dina doon yaakaaru Égypte bi nga xam ne gëj naa gagné Coupe d'Afrique des Nations depuis 2010 Algérie fas yéene weeru ci Riyad Mahrez ngir bindaat turam ci palmarèsu Coupe d'Afrique des Nations ginnaaw 1990 ak 2019 Maroc moom fas yéene jafandu ci Achraf Hakimi wala Yacine Bounou ginnaaw parcours bu mucc ayib bi ñu amaloon ca Qatar ginnaaw bi Victor Boniface forfait Ballon d'Or africain bi di Victor Osimhen dina gën a ami responsabilité ci attaque bu Nigéria Côte d'Ivoire mi dalal xew mi moom fas yéene wéeru ci attaquant bi di Sébastien Haller ngir jéem a jëlaat ndam li ginnaaw bi ñu ko amalee woon 2015 Côte d'Ivoire yaakaar bu baax itam ci Sékou Fofana ak Franck Kessié ginnaaw ndorteelu saison bu mucc ayib ca Stuttgart ak fukk ak juróom-ñaari bi yu mu dugal ci fukk ak ñeenti match ca Bundesliga Serhou Guirassy moom it ñu fas yéene ko bàyyi xel ci équipe bu Guinée André Onana góol boobee nara doon ku am solo itam ci équipe bu Cameroun bi nga xam ne li muy ut mooy juróom benneelu Coupe d'Afrique des Nations